asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci zul xijja muy weeru tabaski di fukkeelu weer ak ñaar ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy teetara waccandiku moom dibéer mooy ku ca wattu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaxira allahumma inni as'aluka al aafiyata fi dunya wal axira allahumma inni as'aluka al aafiyata fi dunya wal axira xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor gi gën ci woor yi mooy woor weeru yàlla wii di muharram muy weeru tamxarit xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu siyaami baada shahri ramadan siyaamu shahrillahi al muharram rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtu na daan tàbbi 5h34 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h40 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili gee 20h51 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett di so 19h36 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin